ينايا فينا خمد الصفات كبر زماني وساخب القلوات شيخ بنويت مجودا متمرسا بتلاوة القرآن بالنعمات شيخ بنويت خليفة متميزا ñëpp a ngi ci biir yàgg say bokk itam di say bokki deret geño ak meen say dëkkaale say am gi jàmm say xarit say invité te tey yi nga xam ne ñëw nañu su ma waxee say invité monsieur le préfet mi ngi ci biir ak monsieur le sous-préfet ak monsieur le maire ak ñi ñu àndal ñëpp ci kàddu sëriñ bi ak kàddu famille bi nuyoo bi nga xam ni gunge nañ ko ak li yàlla ci seen jëmm ci tolluwaay ak dayo sëriñ bi ne mi ngi leen koy nuyu bu baax a baax di am itam mbégte dolli ko it yaakaar ndax Luqmaanul Hakim dafa tukki di ñibbisi surgaam gàttandu ko mu am ñu mu ko laaj ca dëkk ba mu ne ko faatu nañu mu ne ko ana sama rakk mu ne ko faatu na mu ne ko kon sama gannaaw dog na loolu li muy tekki mooy nit ku nekk ki wéeru waayam tey mën a raxas gannaaw mën koo dëgëral mooy rakkam loolu it moo feeñoon ci diggante yontu yàlla Muusa ak Haaruun yàlla dafa yónni yontu yàlla Muusa mu ne ko boole mag sama rakk naam Haaruuna ci at moo mag yontu yàlla Muusa waaye ci risaala ga ci yónnente ga ci baatin ba ci responsabilité ba yontu yàlla Muusa ku mag loolu Abbas tontu woon na ko ay saxaaba bi ñu ko laajee ne ko yàgg yonent bi ku mag Abbas ibnu Abdul Muttalib daf leen ni maa ko ëppi at waaye moo ma mag gis nga yonent yàlla Muusa bi ko yàlla ne demal ci Firawna daf ko ni yónneel ci Aaruna mu ñëw ishdud bihi azri na nga ko def mu nekk gañoo wala ceinture boo xam ne moom nga may dëgërale pour ma mën a taxaw kon rakk dafa am solo kon sëriñ bi ne yaakaaram dolleeku na ci ay rakkam taxawaay bu rafet bi nga xam ni taxawe ngeen ko ci dëkk bi ak ci askan bi lépp loo xam ni tey waroon na ca wax mbaa mu dox ca du ca joti ndax taxaw ngeen ci wax ngeen ci jëf ngeen ci te mu gën a rafet lool kon sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal yàlla bu baax di ñaanal itam askan wi ko yàlla nattoo ak comité tariqa qadiriyya bi nga xam ne tey moo ko gàddu di ñaan yàlla naal yi nga xam ni baayam yi amoon nañ ko magam ju baax yi nga xam ni moo làqu barki dem boo njaay lañcoon na ko bëggaloon ko askan wi ak tariqa bi mi ngi ñaan yàlla may ko dooleel ko ñu ànd ak moom gunge ko ba mu matal loolu ci kàddoom itam nag mi ngi delluwaat di yeesal ngërëma ci borom réew mi son excellence Macky Sall sànq professeur Mohamed mi ngi tooñaate di wax naan jot na Alaaji Sidi Maxtaar jot na ñu bëgguma joxe ñaale waaye damay wax rek ni jàpp naa ni amul ku nekk ci dëkk bi te sant kunta wala nga wékku ci moom te jotoo ndax itam kay dama koy wax ci kaw damay wax ni ku jigéen ndox dana tis ba laal la ku jigéen ndox mi dina tis ba laal la kon ku jokkale wala moom loxo itam ka mu jokkale loxo jokkale na ak yow loxo kon jox na la loolu nag waxuma ko ndax ci wàllu politique walla wàllu leble wax pour war ko fayeeku ëllëg déedéet mais dama ko wax ci buntu sant yàlla
parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñuy wax wax ju wér daf ni xayrul umaraa yi man ñettil ulama buur yi gën ci buur yi mooy buur yi sol seeni dàll di seeti kilifa diine yi ñoo gën ci buur yi te loolu président mi ngi koy def ay ndawam mi ngi leen koy digal ñu di ko def réeroowuñu ak askan wi ñu ngi càmbarante ak ñoom yi nga xam ne moo xew parce que xam nañu ni tey nit ku nekk ci askan wi ci askanu Sénégal laa wax ñoom ñaar ñoo ko séddoo kilifa diine bi nag moo ci ëpp cër waaw kilifa diine bi moo ci ëpp cër kilifa aada bi cër yi feeñ la am mën na koo génne mën na koo tëj mën na ko ni noppil bul waxati mën na ko ni toggal bul demati loolu mën na ko waaye mënu ko forcer mu bëgg ko amul benn njiitu réew boo xam ni mën na tàllal loxoom ni dina forcer askan wi mu bëgg ma faw déedéet mënul ne sëriñ bi rek la yàlla mbay mu not taalibe bi ci wàllu xolam ba su ko ne tëddal mu tëdd su ko ne génnal mu génn su ko ne dama lay rende mu d'accord ci kon ñoom ñaar ñoo seddoo nit ki kii moom ci biti sëriñ bi moom ci biir ñooñu ñaar mënuñu tàqali ko ay jëflante faaw ñu jëflante monsieur le maire wax na ko léegi kon li nga xam ni moom la ñuy ñaan yàlla saxal ñu ko mooy mag ñu baax ñi seen liggéey bi ñu fi def te résultat bi ñu di ko dund tey muy jàmm ji ak dal gi ak juboo gi ak déggoo gi loolu la ñuy ñaan yàlla mu sax monsieur le maire nag moom jikkoy mbëtt la yoon jikkoy mbëtt xam nga mbëtt buy dox du jéggal day maasale moom bu duggee Njaasaan ñëpp lay maasale donc la muy def ñëpp la koy defal loolu it jikkoom la dañ koy wax mu leer waxuñu ko et parce que dañ koy tagg su ko deful itam danañu toog déwén fu mel nii wax ko mbaa ñu toog feneen wax ko kon li ñu xam li ñu gis rek la ñu wax su ko defee sëñ Maodo Cissé ñu ngi lay delluwaat di nuyu ndax itam nit ku nekk dañ koy wàccuwaayam te itam doomi soxna la waaye yàlla dogal mu defoon sëriñ bi way jur def ko sëriñ def ko wéttal ba lii tey mu ñëw ak jëmmam ak xolam barki démb rek la ñuy wax téléphone mu di ma wax ni incha allahu dana ñëw te bu ñëwee dinañ gisee loolu lépp nag sëriñ bi kóllëre la loolu liggéeyu Baye Bou la Baye Bou li ñu waxoon ci moom ci suba duñ ko baamtu ndax melokaan bi wax na ba noppi kon làmmiñ jaratul muy jóg ku gis jataay bi ak ñi fi toog xam ni Baye Bou liggéey na wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يناين فينا خمد الصفات قبر زماني وساخب القلوات شيخ بنويت مجودا متمرسا بتلاوة القرآن بالنعمات شيخ بنويت خليفة متميزا وقلاثة